dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. benn waxtu sënkam jot na ci Sabal TV ak mboolem wànqaas yi jokkoo ak moom ci xibaar yu wérte wolofe bu ngeen tàxeloon dikk ak yéen ci xibaar yi asalaamaaleykum. xibaar yi ak Amsatou Fall. tey la altine ñaar fukki fan yi baraxlu atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi yemook altine fukk ak ñetti fani mars atum ñaari junneek ñaar fukk ak ñett ñoo ngi ci juróom benn fukk ak benn fani noor li gën a fës ci xibaar yi ci xew-xew tëj tëkk ndajem tund yi ngir soppi njiit ci anam gu jaar ci démocratie ci Afrique mi ñu doon amal ci àjjuma ji fukki fani mars atum ñaari junneek ñaar fukk ak ñett ñi lotaabe woon ndaje ma ñooy waa Think Tank Africa Jom Center ci ndaje moomu nag moom Alioune Tine dikkaat na ci lu yaatu ci ni yoon duggee ci politique ba nar a yàq dal gi am ci réew mi. bokk na ci ay xibaar ni ñu ko defe woon bi ñu jàppee taskatu xibaar bii di Pape Alé Niang mbootaay gi ëmb ndawi taskatu xibaar yi di RCF ñooy sàkku bàyyik jàngatkat bu Walfadjri bi ci benn bataaxel bopp génn nañu ko ci di ci ñaawlu jàpp gi ñu jàpp taskatu xibaar bi ci juróom benn tuuma yi ñu teg ci kawam doon ci dikk ci biir xibaar yi. weccante xalaat yu toll ci wenn waxtu mooy gulet menn njiitum réewum Sénégal mësula nangoo dalal ba fii kilifay lànguk politique gu féete ci kujje gu targa gu France Macky Sall kon fekk si na ndem si yàlla Idrissa Déby mi dalaloon Marine Le Pen di li lànguk communiste gu France fësal ci ab bataaxel bokk yi ak yeneen ni ponk bes ko firi feccee xibaar yi day buur bu ñaanalante Maam Cheikh Mbaye moo fare ci xarale gi feggoog Soxna Xadisa Njaay ci lotaabe gi. jërë ngeen jëf mbokk yi nuyuwaat leen gërëm leen bu baax am mbégte mu yaatu ci ànd gi ngeen ànd ak Sabal TV ak mboolem wànqaas yi ci xibaar yi wolof yi nu door xibaar yi ak ni ñu ko waxe woon ci bopp bi lu soxal tëj teg xew-xewu ndajem tund yi moom Alioune Tine yëkkati fa ay kàddu xam ne ni ñu ngi dund jamono jot lu ku jékki def ñu ni pekk la ay kàddoom nu teewlu ci soxna Fatou Gueye Fall nu mu gën a yaatoo. ci xew-xewu tëj teg ndajem tund yi ngir soppi njiit ci anam gu jaar yoon ci démocratie ci Afrique mi ñu doon amal àjjuma fukki fani mars atum ñaari junneek ñaar fukk ak ñett ñi lootaabe woon ndaje ma ñooy waa Think Tank Africa Jom Center. Alioune Tine dikkaat na ci lu yaatu ci ni yoon duggee ci politique ba nar a yàq dal gi am ci réew mi ki ràññiku lool ci wàllu kuréel yu farul fenn ci Sénégal di Alioune Tine amu na ngir jëlee politique bi ci jafe-jafe yi mu nekk. moo tax muy woowee politique yi ñu bàyyi noonoo gi ngir jële fi askanale gi ñuy askanale waa kujje gi defkati pekkee jaare ko ci jëfandikoo yoon ci wàllu politique. nu ngi dund li ñuy wax féetale kujje gi ci way jëfkati pekkee yi loolu moo di nga am jafe-jafe politique war koo faje politique ngay jëfandikoo yoon ngir sottal ko loolu day indi jafe-jafe biri politique ci politique lees koy fajee déet ci yoon. jàpp naa ne dañoo war a woo càmm geeg kujje gi ci dal li nu bëgg mooy jotaay bu am solo boo xam ne woy politique yi saabalkat yeeg kuréel yi farul fenn ñoo koy seq fokk nu am jotaay bopp njure fee cay ruuse dina nu may nu man di tànn ni sunu politique di doxee leneen li nu war a wax mooy sunu bokk yi nu warit noonu la ñuy doxalee fii ci Sénégal dañuy jàpp di tëj woy politique yi saabalkat yeeg kuréel yi farul fenn lu ne mel moo am Guinée moo am Mali moo am Burkina Faso moo am Togo lii mooy firndeel ne danoo deltu ginnaaw lool ci wàllu démocratie bu nu ko méngaleek ati ñaari junni ya loolu moo waral nuy woo càmm gi ci mu bàyyi bépp woy politique bu mu jàpp ak képp koo xam ne wax sa xalaat rekk moo tax ñu jàpp la Fatou Gueye Fall ngi Sabal. di ko jaajëfal bu baax soxna Fatou Gueye Fall nu wéyal xibaar yi ba tey wax ci lu soxal mbirum politique ak kàddu yi soxna Fatou Blondin Ndiaye bokk ci lëkkatoog Yewwi Askan Wi di xamle ni faw ñu dolli doole ji ci langue politique gi ay kàddoom nu teewlu ci soxna Soukayna Gueye. bu ñu defee ci bopp Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite kujje gi ñaar ñett ba ñeent ci procès te dara waralu ko lu dut mu bañ a bokk ci tànnum njiitu réew mi ndax loolu mooy waxtaan léegi waxtaan ak kan
yéen a ngi waxtaan ak kudul rus ku amul genn kersa def na juróomi at loolu def na juróom-ñaari at li aju ci wàllu kayu njiitu réew mi nopp nañ ci léegi ñoo ngi ci biir Ndeye Fatou Ndiaye Balondi di ab xelalkat ca goxu Mbuur ci kilifteefug Yewwi Askan Wi jàpp na ni waxi ñetteelu kay gi moo waral pëccëxu gi yépp ci réew mi loolu waral na njiitu takk der yi nga xam ni ñeenti at ko fi dese ngir mu leen jàpp ay nit saa su doxu ñaxtu amee mu mel ni dañoo nekk ci ab xare ki nekkoon ganu jataay bi di sori bu dimaas xalaat na ne faaw ñu dolli doole ci làng gi ba tey ñoo ngi naqaru li ñu néewal ay waxtaanam ci kàddu gi na koy jëng saabal jaajëfal ko bu baax Soukeyna Gueye nuweel xibaar yi wax ci leneen lu soxal Pape Alé Niang Pape Ndiaye bu Walfadjri noo ngi jéggalu bu baax ndawi taskati xibaar yi ñooy sàkku ñu bàyyi ko ci anam gu mu gën a gaawee ci ab bataaxel lañu ko fésal Abdoul Ahad Mbaye moo nu koy jàngal nu teewlu ko. ni ki nga xam ni noonu lañ ko defee woon ba ñu jàppee taskatu xibaar bii di Pape Alé Niang mbootaay gi ëmbi ndawi taskati xibaar yi di RSF ñooy sàkku bàyyi jàngatkat bu Walfadjri bi ci benn bataaxel boobu génnes nañu ko di ñaawlu jàpp gi ñu jàpp taskati xibaar bi ci juróom benn tuuma yu ñu teg ci kawam ginnaaw ñeenti fan yu ñu ko téye taskatu xibaar bii di Pape Ndiaye ci lañu ko tëj ci juróom benn tuuma yu ñu teg ci kawam rawatina jàllale ay xibaar yu wérul kuréelu taskatu xibaar yi nag ñoo ngi ñaawlu mbir mi teg ca itam di sàkku ñu bàyyi ko ndax liggéeyam rekk la doon def ngir ak pàttali Pape Ndiaye jàpp nañu ko li ñu koy toppe nag bokk na ci sabab ak dajaloo xeeb lu aju ci kuréelu àttekat yi tuumaal ay nit yu yëngu ci wàllug yoon fésal ay xibaar yu wérul ak tax nit ñàkk nekk ci kaaraange ki doon jokkoog yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal mu ngoog mu nekkoon Abdoul Ahad Mbaye di ko jaajëfal bu baax di mastaw bu baax sunu naataango boobu di Pape Ndiaye bu Walfadjri nu wax ci leneen kon ba tey ci xibaar yi lu soxal coowul Casamance li dalluwaayu xare bu jakkaay jël nañu dogalub teg seeni ngànnaay li ko waral soxna Nogay Bey dikkaat na ci nu teewlu ko. ginnaaw woote jàmm gi Macky Sall woote jaarale ko ci biir mbootaayu dooleel démocratie ca Casamance MFDC ca Kodompo dalluwaayu xare ba jël nañu dogal teg seen xeex bi ci suuf muy jéego bu dolli ko jëm ci jàmm biir gox boobu ci réew mi. torlu nañu genn pas diggante càmm gu Sénégal ak ñi jiite xarekat yi ci àjjuma ji wees bu ñu sukkandikoo ci yëg caabal gi ñaari pàcc yi déggoo nañu ci lii mbootaay gi jàmmaarloo xare yu Afrique ba ci Saalum Malawu génn kuréelu saa Afrique gu am perte lañu tànn ngir ñu doxal tegu gànnaay yi jël nañu benn dalluwaay ngir ñu teg fa gànnaay yi ñu dajalee ci dalluwaayu xare yooyu ñaari mbootaay ñoo teg loxo Malawu ci xalaat bi ngir boolewaat doxalu politique yi ak xare yu MFDC ak ñiy doxal ad hoc ñu xoolaat lépp lu jëm ci tegu jumtukaay yi ca biir ngir mbir mi jeex ci àpp bu dul weesu ñetti weer tàmbali ko ci waxtu wi ñu torlu pas gi njeexital li mooy ñaari mbootaay yi sant nañu ñuy yombal mbir mi di HD ak COSPAC ngir jéego yi ñu def yépp ngir njàpp ndaje mi. soxna Nogay Bey jaajëfal ko bu baax nu jeexal bokk yi xibaar yi ak dikkuk Marine Le Pen ci Ndakaaru ba tey pënd ba wëreegul ndax langue communiste gu France yàq nañu lu mel ni xeme njiit réew mi Macky Sall xaas baari Gueye langue communiste gu France muy ñu benn yoon njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw bi mu dalalee Marine Le Pen weccante xalaat yi toll ci wenn waxtu muy guleet menn njiitu réewum Sénégal mus la nangoo dalal ba fii kilifay langue politique gi féete ci kujje gu tar gu France Macky Sall kon fekk si ne ndem si yàlla Idrissa Déby mi deraloon Marine Le Pen jëli langue communiste gu France fesal ci ab saabal bés sukkandiku ci langi tukkub nemmiku bu Marine Le Pen bi ci xumtoo lees ko waajale te ba koy yéene kay France biir opinion fukk ak juróom benn fani saawe la ko fesal ci bis bu mu waroon a bawoo France ci xibaar bi ciy wax tukkeem bi ci Sénégal daa bokk ci ak waajtaayam ngir bu jotee ci nguur gi langug PCF gi nag jàpp nañu ne jëfu njiitu réewum Sénégal yi du dara lu dul bëgg a leeral ab tolluwaayam ci politique ginnaaw fukki ati nguur yàq na ab deram te mënula dajale mbooloo mi ci jëmmam ak ci ay ndigalam donte wan nañu ko ginnaaw
donte wanañ ginnaaw daa bëgg a jaay doole jalgati ndey sàtt réew mi ci la waxu jongantey tànn yu atum 2024 ngir loolu mën a am nguurug jaay doole rek lay jëfandikoo jili PCF di ñaawlu tukkib nemmeeku bi dimbali na Marine Le Pen ak langam gi ñu teg yeneen jéego yu yees ñàkkul sax ne loolu moo waral yenn ma koom yi tabbisi ci lang gi ca France ak ci Afrique Philippe Mohan mi teewaloon Airbus ci Afrique jiite woon Air Sénégal te yoonu France daanoon ko ci atum 2021 ci mbir mu soxaloon kërug lijjanti gii di Auxerre mooy firndeel dëggi jege yoo gii di li ñu ci dolli. Sibaara Gueye di ko jaajëfal bu baax mbokk yi kon mi ngoog xibaar yi buur na nu amoon mbégte di leen ko jottali seen mbokk Amsatou Fall moo fare woon ci kàddu gi fegg woon ak maam Cheikh Mbaye ci xarala gi soxna Khadija Ndiaye moom moo loo taabi xibaar yi jaajëfal ko bu baax jaajëfal mbokk yi fare woon ci teewlu gi man ngeen a wéy di topp xibaar yu wérte wala fekk ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñett wa tomb saabal tomb net jërë ngeen jëf mbokk yi nu yendoog jàmm yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat jërë ngeen jëf